Baye dañuy dugg ma ci waxtaan bi fan yi yaa ngi chiffre actualité yi yaa ngi ci milieu showbiz bi Sénégal moom fu mu toll milieu bi des fois ay coow du ci ñàkk mu ciy am fan yi nag actualité bi bokk na ci Sidi Diop ak Wally Seck ci seen coow li yaa ngi koy dégg xaw ma chiffre nga ko wala déet ci coowul album bi ak concurrent bi am seen biir Wally Seck génne benn album ci même jour bi Sidi Diop génne titre yi ci biir ñu nuróole ko Wally rendre hommage Youssou Ndour Sidi Diop moom it ñëw rendre hommage Youssou Ndour ci même son bi mu rendre hommage papaam beneen son reprendre ko Sidi Diop moom it jël même son bi te même heure yi Wally génne lay génne même jour yi Wally génne lay génne titre yi seen album yi sax ñooy nuroo mu xaw a indi benn concurrent boo xam ne si instant bi mi ngi def buzz instant yi mi ngi def ay polémique ci milieu showbiz bi bàyyi nga nekk ci milieu bi noo ko jàngate xam nga yéen li may faral di wax rek ndeysaan da ngeen a yàggul ci showbiz moo tax toujours du ngeen ci fàttaliku démb Youssou Ndour fi nekkoon Omar Pène Baaba Maal Thione Seck fanweeri at ci ginnaaw ñoom ñoo fi nekkoon Laay Mbuub doonoon seen mag man diglu naa Laay Mbuub diglu Youssou Ndour diglu Thione Seck diglu Baaba Maal diglu Omar Pène biñ fi nekkee ñoom concurrence boobu moo doon doxal seen show bi moo doon doxal seen aar bañante wuñu merente wuñu duñu saagante sénégalais yi ñooy fëgge nit ñi ñuy xeex ak xuloo di leen xuloole di leen xeexle di leen jàppanteloo mais artistes yi comme tey boo ma ne Sanex wala nga ne ma Sozo wala nga ne ma Baye Sidi wala nga ne ma Kee amuñu problème sénégalais yi ñuy seetaan ñoom ñooy jël jinne di ko tey ci njuuma mais Youssou Ndour Thione Seck magam la Thione Seck Laye Ndour baayam la noonu la demee Sidi Diop Wally Seck kaca desoo xaw ma nan ñoo ñëpp ñoo bokk aar bi sénégalais yi ñoo leen di jaxase mais fa ñuy gisee di reerandoo di waxtaan di juboo doo ko fekkee yow mi seetaan du dëgg kon loolu lu fi yàgg la ci aar lu yàgg ci aar la ñu naan Youssou Ndour Omar Pène lay contre Baaba Maal Youssou Ndour la contre kii la contre da jël nit ñi di leen fëggalante loolu yàgg na ci showbiz ñun ñi nga xam ne ñun ay fekke nañ fi loolu tey lii duñu jaaxal yaa ngi may dégg fans bu fekkente ni doo melomaan fans rek nga fans ak melomaan bokkul kuy déglu sa musique ak ku la fan bokkul ku bëgg Baye Fall ak kuy seetaan théâtre bokkul man bari na sénégalais yi boo xooloon 16 millions sénégalais yi 10 millions yëpp man la ñuy seetaan parce que xam nga lu tax dama indi loo xamante ne bokkul ak li gars yi yor understand nga boo indee loo xamante ni que bokkut ak li gars yi yor doo bokk ak gars yi lu ngeen di indi loolu moo waral nga dégg ñu naan yaa ma tax di seetaan ak man yow laa ci bëgg bu ma la gisul damay dem ak yooyu parce que il faut nga ñëw indi leneen loo xamante ne gars yi yoruñu ko ñiy woy mbalax ñëpp woy Laay Mbuub la ñuy woy man maa la wax lii koo ponkal moo fi sagg génne ko bu génnee woy Laay Mbuub ci li muy woy la muy woy jeex kii day woy lee kee woyee ko nee rek kee woyee ko nee kee woyee ko nee rek mu jeex yaa ngi may dégg mais ñoom ñëpp ñoo bokk lu ñuy woy te ñoom ay génération lañ ay phénomène lañ ñoo bokk aar bi Sidi Diop bi mu fëlee yàggul Wally yàgg na fi kii yàggul kee noonu ñoom ñëpp ñoo war a bokk ndey bokk ba ay muus doon nante bañ a rayante ci seen biir parce que loolu yàgg na fi. mais est-ce que tey ñun xëy na duñ mag mais fekkee nañ fi concurrent super jamono super étoile mais est-ce que nii la demeewul woon nii tey ci ay way yu neex ci tëgg soirée mu fees ci ay def ay nu mu tuddati ci loolu lañ doon concurrent mais ak coow li nii façon bii nga xam ne mooy am est-ce que bokk na ak ñi seen papa yi doon concurrent doon dundee milieu nga déggoon nga fi Youssou Ndour ak Omar Pène bokk benn musique avant looluy am du déggoon nga coow la nam fa demee woon xam nga ba loola amee ñu bari tëj nañ seen gémmiñ seytaane yi noppi nañu dégg nga fi ba fi Thione Seck demee ci seenu Youssou Ndour Bercy avant looluy am du déggoon nga coow la ñu bari tëj nañ fi seen i gémmiñ dégg nga fi Wally woy wëcc wi cal ga ca yoonu xay ga xaw ma lan ñu ne Youssou Ndour lay waxal tey ji déggoo ma woy fi Youssou Ndour ñu bari xam nga tëj nañ seen gémmiñ yëf yi am golo alma sikóor la wala alma sikóor am golo la liggéeyu showbiz da ngay xereñ tey ma xas diw taxul ma bañ ko pour wut sama yoonu leeral sama yoon la Sidi Diop buy attaqué Wally dafa bëgg yoonam leer kon loolu yàgg na fi ay tic-tac la buñ ñu nelawal ñoom ñëpp booy yooyu yëpp ñoo bokk ay bagage buñ ñu nelawal nit ñi
kon daal da nga jàpp ne stratégie la rek. pour bëgg. stratégie la stratégie la ndax man tey bu ma neex bu ma génnoon tey rek fekk ku gën a siiw ci théâtre kat rek ma saaga ko rek wala ma xas ko dara rek ñu ne Baye Fall ñëpp riir ñëw loolu la rek bu mu guddee ma woo ko téléphone ni ko maa ngi jégalu man lay demee. est-ce que woote boobu dina ci am. da ci am ah mi ngi ci am ba ci am léegoo gars yi fi joxe ay maa def léegi maa def léegi gisoo da ngay dégg ñun ngoon sa kër laay reereesee après yow mi seetaan nga naan ñii de jubóo nañu fekk ñoo reerandoo dem. jàpp nga ne léeg-léeg Sidi dana wéet ci roq woo waale ni ko xam nga bës la. man maa la wax loolu dañuy gisante yow mi seetaan nag wala yow mi daggoon soirée waale wala nangam yow yaay ne fi di réer mais ñun ñëpp amuñu problème man ba tout récemment matul 10 jours dem naa kër Sanex ñoo yendu añandoo naanandoo ay café waxtaan tey boo ma nee Sanex da nga am problème ak waa Soleil Levant ay ree la may def ku ma ci bëgg a seeti la ñoom ñëpp ku ma ci soxla dama lay woo kon amuñu problème ñun ñëpp ay frère lañu ñoo bokk aar bi te man li na ci man newul ci Sanex li na ci Sanex newul ci man li na ci kee newul ci kee la na ci kee newul ci kële ñun ñëpp ñoo bokk liggéey bi du dëgg. kon da nga jàpp ne daal fans yi ñoom ñooy réer. mais ñun artistes yi amuñu problème dégg nga baax li ma la wax ñun ñooy réer fans yi ñiy seetaan ñooy réer mais ñun ñi nekk affaire bi amuñu benn problème ak suñ bopp.